Hey, you are the fatin no kohol. Kooru karba da fanyaw. Karba, kir karba, karba. Kooru karba, karba. Ndogu karba, karba. Khadu karba, kir karba. Ay waye Allah jimbay, Allah jimbay, Allah jimbay. Kir karba, Allah jimbay, Allah jimbay, Allah jimbay. Kir karba. Khadija, ja. Khadi, kir karba. Ana mari, mari. Mari ker karba ana tuti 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 yow ker karba waye ustasidin ker karba dalay don ustasidin ker karba dalay don per karba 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 kooru karba ker karba waye ustasidin ker karba dalay don per karba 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 kooru karba ker karba karba ker karba karba ker karba karba kor gi ñewna ñewna lor bi jott la ker boba de lay kari a tu dañ ciol lu neex de yow limay ciol ak luma dul ciol yow lan moy sa yoon dañ di se bi de hein se bi bi so baba ay so baba so baba moy sa bibi kan yaay deg taw mom lo yow ba neex rek ah yaay deg geewal de yow mi ah mo yob mo bay ko xam way timi satat ke dawul mu dess bibi ma way sa baba ko gis nga lol ah moy sa bibi de bi way yow am waw ni jaay at yow dal ni nga meul jappi sa aduta at yow bol ba brada bu douce bi mom ko japp rek ñatt di do ko bay Six fois. Atu kende am jom atu bañ ma la joxe ba legi say yex nañ ma laaj mais ba legi yow jundo poba jundo tank jundo new jundo dara ni mo nijaay li man ma la ko dimbal atu kende am ñirin ci man nijaay bo bëgge ma am jom yow dugaloma mecc dugaloma ci dara xeyrima xol ni rek nijaay nijaay han mo duma nit fi do nit fi nit fi era nit fi waaw nit fi era ala tigge Ali, sukur kor wala tandar may kor wala addu yi kor. Ah billah yak may gaj nak. Ah. Ba ci dem jëne tv. Billah, est-ce que xam nga keuf nga ko ko kor pa yow? Yi yu tam tu no kor baay ko ñ. Billah wallahi. Yak nga sama kor gi yeb dang ko nangu rek. Waxal way. Billah yak may ray. Baay to ñ. Mi nga def ci kor gi. Dama ko simple lal rek. Simple lal. Ah liw de mom bu simple lu won ray ma. Yaa gande. I'm going to go to the house. Am sa toy sa nday mom la bokal bay ñaar yi bok ak ñet ak bay lolou yep lañu malak ñom la bokal yaay ñoy dem ci asakaay koor gi dina mag bala muy neex deug fo nga am fu la fayr ñako jom ba bëggale ñoo na xara ci rek ma tax taxal koor ba di wax karba